salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan ngir ñu jottali ko mbokk yëpp di ñaan sunu borom nangu ñaan yëpp te boole ñu ko mbokk mi laaj ci mbirum sutura yi nit kuy julli ci barab bu mu ragal nit jaar ci kanamam. sutura de liñ ci sàkku mooy na tale ni ab xeej gudde ci taxawaay ab xasab gën jaa néew du tee sax nag ci borom xam-xam wax nañ ne bu ko yéesee it du tee mu baax li ñu bañ daal mooy lu mel ne bantu bale sew ruuj nga samp ko bëgg koo def saatir waaye bu xawee li gën daal mooy toll nepp xeej moom ab bant bu xaw a dëgër waaye taxawaay bi it fi nga ko samp na mat xasab xëy na du sori genn wàllu mètre bu ko manqué it am na ci ñu wax ne dana mën a nekk waaye li gën daal mooy mat ko. Bu ko defee it moom dañuy bëgg it sax nag nit ki bañ koo teg ci kanamam màkk waaye mu xaw a jëm ndeyjoor wala xaw a jëm càmmooñ waaw xaw a mooy fi mu taxaw jublu xibla màkk daal saa bi bañ faa nekk xaw a mooy tuuti lañ ci gën a taamu ni muy koy soree it nag wuute am na ci waaye bi ci gën a jàpp mooy bu cosaan li mooy ni saxaaba yi dañ daan julli ak jur ay xarak yooyu di jaar seen kanam. bañ ko wax yéen bi salaam lañ fa samp dara boo xasee samp lu mel noonu saatir lu jaarati ci ginnaaw loolu it lu wàññi dara kon foo xam ne am xar mën na faa jaar daal xëy na nit ki fi mu taxaw di julli ak fa muy sujjóot bu fa tegee tuuti rek mën na faa sampante ba foofu mooy loolu mooy kanamu aji julli ji nga xam ne ni ku fa jaar ci lu dul ngànt day am bakkaar loolu moo tudd sutura kon day taxaw jëm kaw tale ni ab xeej gën jaa néew waaye guddee ab xasab xëy na du sori genn wàllu mètre mu xaw a nekk ci wetu ndeyjoor wala wetu càmmoñ bañ a nekk màkk ci kanam soree la it xëy na genn wàllu mètre wala lu ko ëpp tuuti loolu lañ ci santaane wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na charte yi nga xam ne moom lañ tëral ngir ilimaan mu day war a daje ci nit ki mu door a mën a jiite jàkkaaw yi mel noonu ndax loolu da ciy dugg it buñ ay mbooloo daje woon fenn rek julli jot kañuy tànn ngir mu jiite leen ndax charte yooyu day war daje ci moom. waaw charte imam day ñaari xeet charte ilimaan ci boppam rek nga xam ne julli gu mën a doon faaw nit ki matal charte yooye ñu door koo sañ a jiital ak nag ku ñuy def imam ratib nga xam ne day nekk sax di jiite jàkka ji. charte yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a nekk ilimaan bokk na ci na doon góor jigéen du jiite ci masab imam Malik na doon mukallaf bu dee jullik farata la na mën a taxaw ci ponk yi waaw mën a sëgg mën a siggi mën a toog mën a jóg bu fekkee ne ñami jiite mën nañ loolu na xam atte yi nga xam ne mënta ñàkk ci julli gi li ci njàng ak ci fiq bu mu doon ab faasiq bu mu doon ku yàq baa di yàq gu fës bu mu doon maa moom bu dee jullik ajuma ñu yokk ca na doon asgor na doon ko sax ci dëkk bañ a nekk musaafir loolu mooy sart yi nga xam ne julli gu ne la ku sart yooyu dajewul ci moom matul imaam donte ci mbooloo mu daje fenn la koo xam ne jigéen la warta jiite fenn koo xam ne gone la ne baale xagut mënta jiite ay mbooloo ab faasiq bu ñëpp xam ne kàccoor la dafa mbon goo xam ne nëbbu ko kooku it warta jiite ñenn yi mel noonu yi nga xam ne nag moom la ñuy taree kum nekkul ci moom ñu fal la imaam ratib waaye mën ngaa jiite mbooloo yi nii mooy lu mel ne majhul li ñuy tuddee majhul nga xam ne kuñ gis xamuñ ko maandu la xamuñ maandu wut masalan daal ay mbooloo buñ dajewoon fenn mën nañoo umpalante tànn kenn rek ne ko doxal ñu julli te xamuñ ci mbiram dara xamuñ ko jubla xamuñ jubadeem xamuñ ci mbiram dara loolu fal ko imam ratib la ñuy tere waaye terewuñ ay nit daje mu jiite leen. naka noonu koo xam ne dafa jongul nit ku jongul moom itam dañuy sib ñu fal ko imam ratib waaye bu fekkoon ne dañu daje fenn rek mën na laa jiite ba jaam di amit jaam dañuy tere fal ko imam ratib waaye man kum jiite julli ga dana wér bu dee ci mbooloo mu daje noonu rek ak kuñ tàpp ak koo xam ne doomi njaaloo la nga xam ne amul bàyyi charia ci charia ñooñu fal leen imaamu ratib lañ tere waaye terewuñ ñu daje fenn julli jot ñu matal sarte yi ca des su booba nañoo jiite wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa war a sangu janaaba bëgg sangu it set muy laaj ba xam ban la ci war a njëkki bu ko ci neex rek mën na koo njëkki xëy na njëkk janaaba ji li tax mu gën a wóor mooy boobaa fu tooyut da nga xam ne fii tooyut
mu njëkki janaaba ji ba noppi door a sangu saabu li tax muy gën mooy dañ koy xamee fu tooyut nga xam ko boo noppee boo xoolee fu tooyut da nga xam ne fii tooyut nga mën ko raxasaat waaye boo njëkkee woon sangu saabu bi mën naa am da ngay sangu janaaba am foo xam ne tooyaloo ko te loolu mën ko bañ a xam loolu rek moo ci am waaye bu dul loolu bu la leeree ne moom bala ngaa bàyyi fépp dana tooy su boobaa boo ci njëkkee baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa nekk Dakar nee na nekk fa ak njabootam lu mat fukki nit ak nangam nee na moo leen di dundal moo leen dëkkal waaye nee dafa leen dajale nag déggal leen julli ak di julli ci jàkka ja nee na am ci ñu lànk am ñoo xam ne julli gu bon la ñu julli am ñoo xam duñ julli am ñoo xam nanguñu dem jàkka ja te nee na moom mënut waxtu ne mu yeewu di leen fëgg nangoo jóg te nee na néeg yam leen dëkkal mënoon na ko luyee di ci am juróomi junni mu ne nag daf leen a jox délai 3 weer yoo xam ne bu lim nar mooy bu 3 weer yi jeexee ku ci nangut tënk charte yooyu mu génn la muy laaj ba xam loolu ndax yoon may na ko wala déet. waaw njaboot gi de bëggoon na maa xam ndax gan njaboot la ndax ay nit ñoo xam ne moo leen jur la ak it ndax majeur nañ baalix nañ bu fekkee baalix nañ ba julli war leen te mën a liggéey ndax nee na it ñoom seen bopp la ñuy liggéeyal da leen dëkkal di leen dundal waaye kenn ku ne boppam lay xëyal bu fekkee ne njabootam goo xam ne moo leen jur la nga xam ne bañ doonee xale moo leen war a dundal ba ñuy majeur moom bu ñu xasee majeur ba mën a liggéey te amuñ benn ngant loola ab dundam wàcc na leen bu fekkee nag juru leen moom ab dundam waru leen kon moo ko warlu woon kon nag su leen digalee lu baax ñu bañ am na sañ-sañ ci génne leen ndax bu loolu amutoon sax nag bu ñu xasee baaleex nit bu xasee am doom ja baaleex mën a liggéey ab dundam wàcc na baayam doom jaa war a lijjanti ji lu muy dundee lijjanti fu muy dëkk ci dëgg-dëgg bu xasee àgg foofu rek wàcc na baayam mu des nag loo xam ne xëy na daa mel ne day nuru ni da ko yeexee ndax yooyu muy wax nit ba nit ki doon mag tàmma nelaw ba mu neex ko mu yeewu nga xëy dajal leen ne leen nag dee leen dem jàkk ji dee leen yeewu fajar di julli mën naa jafe moo tax ci lislaam dañuy bëgg ndaw ba ko yooyu waragut lislaam daa waxoon ñu digal njaboot yi julli buñ tabbee ci juróom-ñaareelu at mooy bu ñu amee juróom-benn at ba dugg seen juróom-ñaareel ñu digal leen julli bu ñu amee juróom-ñeenti at ba dugg fukkeel ñu di leen bàccal sax nag ci julli ki bëgg ñu tàmm ko yu mel nii moo taxoon mu bëgg ñu teel a tàmmal njaboot julli fekkoon waxtu woo lañ tàmm yeewu saa bu waxtu woo jotee ak lu mën a xew danañ yeewu julli waaye lu mën a xew nag génn leen na xool ba xam lor jamiy jur ndax lii muy fa saafara li mu bëgg saafara bu leen génnee day yokkal day wàññiku ndax bu fekkee ne bu leen génnee ñoom mën naa am buñ génnee daf nar a yées te ak njabootam lañ kon bàyyi leen ci kër gi di wéy di leen waar di leen xupp ak gin nag bañ a tàyyi ci yeete boobu ndax lu baax la saa bu fajar yotee mu yee leen soññi leen bu yàggee yàlla mën na koo defal boole ci di ñaan borom yàlla mën na tax ñu gindiku waaye bu ko leeree nag ni bu leen génnee moom mën nañu gën a boy mën naa am sax lañ doon moytu ci ab safaan boo tuddoon ko moytooti su boobaa nag saafara ju jàngoro ji gën a métti lay doon loolu it du gën kon faaw mu natt génne leen gi la muy jur bu fekkee génn gi daal mën naa tax ñu tegu ci yoon moom baax na ndax li am solo moo ñu jub waaye bu fekkee génn gi day yokk seen dëng moom téye leen fa te leen jubbanti ginnaaw moo leen amee loo xam ne xam na ne bu leen ko xañee ñu loru loolu mën naa tax bu yàggee wax te noppi ak it kum xam ku ne jàppale ko ca bu yàggee yàlla mën naa def sutura ñu soppi ko ànd ak moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na ku ñëw ci jàkka fekk sàppe su njëkk si fees moom mu war a tàmbali ñaareelu sàppe muy laaj ba xam fan lay taxaw ak bu keneen ñëwee moom it fu muy taxaw. sàppe si ñaareel mi ngi tàmbulee fi sàppe su njëkk tàmbulee sàppe su njëkk mi ngi tàmbulee ci ginnaaw imaam buñ dee ñaari nit dañuy taxaw séq imaam ni ci seen kanam bu ko defee ñu jëm ndeyjoor wetu ndeyjoor moo gën topp ci wetu càmmooñ waaye bu sàppe si feesul nag ñu ne ci digg bi imaam ne ci seen digg muy gën bu sàppe su njëkk si feesee nag ñaareelu sàppe it foofu lay tàmbulee ci digg bi fi tolloog ilimaan ci ginnaaw kon ki ne ci ginnaaw ilimaan ci ginnaawam lay taxaw moom itam bu keneen ñëwee jël ndeyjoor bu keneen ñëwee jëm càmmooñ bu keneen ñëwee jëm ndeyjoor yi jiitu ba càmmooñ topp ci waaye ñaari yooyu it bañ a soree moo gën maanaam jël wetu ndeyjoor ba mu fees dell ci càmmooñ kenn dafa nekk loolu tàmmuwuñ ko kon buñ feesu sàppe si rek nañ ne ci digg bi ilimaan ne ci seen kanam sàppe yëpp noonu lañ koy sosee sàppe ci digg bi lay tàmbalee jëm ndeyjoor ak di jëm càmmooñ boobu mu fees wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na poto yi ne ci biir jàkk yi nga wax ne nit ki du leroog moom da koy féete kanam ba mu féete ko ginnaaw muy laaj ba xam loolu aada la wala ci sart yi la bokk. waaw diggante kano yi dañuy sib ku fa julli bokk na ci loolu dog gi muy dog diggante maamoom yi moo tax ñu sib ko kon bu ngànt amul kenn waru fa taxaw kon diggante dañ ko war a bàyyi noonu ne ca kanam ak na ci ginnaaw bi ci des it am na ci borom xam yoo xam ne it léeg-léeg dañ fay teg ay dàll te kon boobaa mën na am barab ba di am sobe léeg-léeg waaye bu ngànt amoon nag jàkk ji fees ba nit ki amul fu mu taxaw mën na taxaw foofu waaye bu ngànt amul daal taxaw fa sib nañ ko ngir day dagg sàppe yi sib nañ ko ngir barab bu ñuy teg ñaare ay daalal la bu dee barab yi nga xam ne kenn du fa laal ay tappi ñaare waaye bu fekkee nag fu ñu la tappi la nga xam ne kenn du fa teg ay dàll it sib nañ ko ngir dog gi mi dog sàppe yi waaye bu ngànt amee nag mënees na fa taxaw loolu kon ci charte yi diine di tëral ci jàngal islam waaye du aada rek mooy bañ loolu waaye diine ko tere bu ngànt amul ndax daa bëgg sàppe yu yamoo sàppe yu jub te loolu da ko yàq wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na liqaam ndax mën naa ñàkk ci julli liqaam de sunna la wala lu ñu sopp la loolu mooy mazhab Imam Malik ku ko def ku ko bàyyi te tay ko it sax nag jéggulu yàlla rek moo koy war loolu mooy li gën a lëng ci wax ji ku ko bàyyi te tay ko it du tey julleem baax na waaye war naa jéggulu yàlla ndax luñ ko sant la bàyyi te amu ci ngànt kon bu dee jigéen nag moom dañ koo sopp ci moom mu def ko te yelu ko bu dee góor nag sunna la mu liqaam waaye jigéen dañoo sopp ci moom mu liqaam te yelu ko waaye suñ ko defutil nag du tey julli baax na ku ko bàyyi ci njuumte dara warul la ku ko bàyyi te tay ko nag war naa jéggulu yàlla loolu mu def waaye nag du yàq julli ka wallahu taala alam mbokk mi laaj neen waaye dafa takkoon soxna nee na joxe cen gi mu mat sëkk waaye ginnaaw bi nag mu bëgg a jël ñu laaj ko 2 tonni ciment nee nag amu ko mu leb ko bi mu ko lebee nag ci lañ ko door a jox soxna si nee na am naa moom lu yàgg ami doom waaye bor ba nag ne mënu ko fay muy laaj ba xam loolu dana jeexeetal ci njaboot gi fekkee loolu la bëgg a laaj waaw xam nga am na ci loo xam ne aada la moom xëy na mbokk mi di Saalum ndax ci Saalum moom xamoon nañ ne ku fay takk soxna da nga fa takkum néeg yaakaar na da nga bàyyi tool am na wàll yu bari yoo xam ne faaw nga def ko mat ñu door la may yooyu du charia moo ko tër waaye nag bu fekkee aada la joo xam ne nii kiñ ko teg nangu na ko te man ko it dara nekku ci donte nag bëgg nañ soxna moom nu mu gën a jàpp ne moo ci gën ndax ci lañ gën a yaakaar barke waaye nag nit lim man te def ko it kenn terewu ko bu ko teralee soxnaam wala mbokki soxnaam mu teral leen ko kon ginnaaw bañ ko tegee 2 tonni ciment yi moo ko nangu ba tax mu lebi ko nag loolu ci borom la ci aw loosam lay gàllu bor bi nag moom la war moom borom kër bi ko leb yoonu njaboot gu nekkuñ ci kon na xam ne amee na borub 2 tonni ciment kam ko leboon bu dundee dana ko fay bu faatoo dana ko fay buñ ko jéggalut waaye loolu nag jotewut ak sëy bi dara moom waaye nag wax ndax charia wala du charia ci aada yi la bokk li ñuy joxe ngir may la soxna ci aada yi la bokk boo ko seetloo gox yi bari bokkule wuñ ko xëy na mbokki Saalum ñoom loolu xëy na léegi la fa xewatul waaye kenn daw fu am soxna te ko fa néeg wala nga bay fa tool su ko defee nag aada jooju muñ la ko tegee nga nangu ko boo ko mënee def ko alhamdulilah soo ko mën a lebee ko nag ñaan yàlla am loo ko fayee waaye nag du am jeexee ci sëy bi moom ndax day mel ne kon cen gi moo séddale ko ay xaaj rek am ci looy joxe am loo xam ne nii buy tabax la wala lu mel noonu ñoo baaxoo doxale noonu waaw loolu nag lislaam bu fekkee ni jubluwuñ ci lor nit ki te nit ki mën ko it lislaam du ko bañ wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa gis ñoo xam ne dañuy jóge fii di tukki dem fu mel ne sowu di jóg lu jiitu fajar jot waaye nee na dañuy julli njëkk ñuy dem muy laaj ba xam loolu dagan na wala déet kenn du julli njëkk waxtu maanaam fajar kenn sañu koo julli te fajar jotul boo ko defee julli ga baaxut moom yooyu yiñ ci may rek mooy boole bu tisbaar ak takkusaan des na leen boole timis ak gee des na leen boole nga xam ne tisbaar jot nga war a tukki foo xam ne bala nga fa àgg jant bi so te wàccee gi mën naa am dana metti ci yow kooku may nañ ko mu julli tisbaar boole ci takkusaan waaw am lu mel ne suba moom kenn sañu koo julli te waxtoom jotul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax jigéen mën naa am beneen sëriñ bu dul borom këram waaw xëy na ci tasawuf day bu fekkee ne borom kër ba ànd na ci soxna si mën naa am beneen sëriñ bu bokkut ak borom këram ci wàllu suluk di ko joxe ndigal ak di ko tere waaye nag borom këram da ci ànd moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu ñuy rob nit ku faatu
di jàng nee na liñ jàng ba noppi ne nañ ko def hadiya ci yonent bi te yéene ko ki faatu muy laaj ba xam ndax loolu lañ war a def wala dañoo war a yéene rek ki faatu. waaw xam nga nit ki lim jàng ci alxuraan moom aw yiw la boo xam ne ñépp mën nañ caa jot sax te kenn du ci ëppale si morom kon ñaan li nga jàng yàlla nangu ko te def ko hadiya ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye mu doon aw yiw it ci ki faatu wala ñu faatu ñëpp incha allah yàlla mën naa nangu lépp ndax ñaan lu mu gën a yaatu ci lañ gën a yaakaare ak nangu xëy na loolu tax ñu jiital yonent bi ay salaam gannaaw moo dox suñu digganteeg suñu borom ci jot li ñuy jàngale diine looy def ci lu baax jiital ko ci dara nekku ci waaye tekkiwul ne su boobaa moom da koy moom kee du ci am xanaa saa boo jàngee ak ñaan yéene yool ba ña ngi ko yéene ñëpp mën nañ ca am lu tolloo du wàññi ci yool ba dara wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa waxoon ne bu fi jógee këram bu ko kenn jaay amoon ñetti soxna kenn ku ne mu wax la ne la fii nga moom neen nag bi mu faatoo kenn ci soxna ya nee na ñëw moom di laaj ne daal fa mu féete moom amul sax fu mu mën a am buntu kër génn faaw da jaar ci kër jàmm door a génn mu laaj ba xam loolu nu mu war def. waaw nit day fekkee da koo séddale ba muy dund la séddale ku ne mu daggal la ne la yaa moom lii ci anam goo xam ne dala koy jox génn ci nga xam ne yoonam nekkatu ci loola maye la boo xam ne moom alalam sañ na ko maye rawatina bu fekkee ne ñëpp la ci waaye fekkee daa waxoon rek ne bu ma fi jógee nañ def lii loolu wasiya loolu dénkaane la te dénkaane nag ci lislaam koo xam ne dalaa war a doon sañoo koo dénk ne su ma fi jógee nañ ma ko joxal nangam boo dañoo war a miraas rek ni sariya santaane miraas ñu dafe ko noonu nag ku ne am ca lam yellool ndax mën naa am nañ ko séddale waruñ caa tolloo noonu ndax bu fekkee seeni njaboot tollawuñ waruñoo tolloo ci lii la waaye bu fekkee nag ba muy dund la ko daf ko ne ku may la teggi ca loxoom nga xam ne kenn ku ne lam la may yaa ci soppaxndiku nu mu la neexee moom génn na ca loxoom su boobaa nag ba muy dund la may alalam loolu sañ na su boobaa nag bu fi jógee ki ne foo xam ne mënta génn moom loolu jafe-jafe la ndax loolu lu ñu waroon la jënti kon booba la ba mu jàppee nag may la te xam ne lu moom la ndax yooyu dafa yàgg moom ba muy dund moom alalam nag lu ko neex def lu ko ci neex def ci lislaam santaane waaye bu xasee faatu nag alal ji tuxoo na ci loxoom dem ci loxoy njaboot gi kon koo ci xam ne nar naa loru moom bëgg a wéyal bëgg-bëggu ko faatu ba nar a loru it laa dara wala dara day taxaw lislaam nanguwut lore waaye nanguwut loru bu ci nar a loru nag xëy na foofu jafe-jafe bi mooy ginnaaw nee na mënta génn fenn kër googu it mënu ko jaay ndax keneen koo ko mën a jaay it jenn lor ji la xëy na mu jaay ko ñam bokkal dëkk nga xam ne ñooñee mu bokkaloon kër ga bu fekkee da koy jaay kenn ci ñooñu te wuti kër bu fekkee loola ca la lor jay teggi ko moom dara nekku ci day mel ni ñaare ñiy wax kër ne bu kenn jaay rek dañuy bëgg njaboot gi wéy di fa dund dëgg loolu baax na waaye nag yar njaboot gi ba fu ñu mën a dëkk it nekk benn mooy li gën ndax léeg-léeg nga ne kër gi bu kenn jaay njaboot ga dund fa dundin woo xam ne tàggale ko ku ne am jàmm mooy gën ci ñoom loolu léeg-léeg mu am kon di yar njaboot gi di ñaan suñu borom ba ñu déggoo ba nga xam ne luñ soree ci ay jëmm it seeni xol nekk benn loolu mooy lépp solo moom te it ñu bàyyi xel ne ñu baree bari ñuy wax loolu kër ga ñuy wax loola jëlewuñu seen baay dañoo góorgóorlu ba am ko ginnaaw ba ginnaaw nag doon lu mel noonu sa njaboot it nga bëgg leen a gëttanti ñu yem fenn dajaloo fa mujj mu nekk lor ci ñoom it gënut nag waaye bu yaatoo ba nga xam ne ku ne mën na ci am lu ko doy nag ñu dagg ko daggin wu leer kenn ku ne am fa mën a jaar génn loolu moom nit ki mën na koo def ngir coow bañ a am ak it xam ne léeg-léeg ñu néew doole ñu bëgg leen a noggatu yu mel noonu nga fexe bañ mucc ci loolu lu baax la waaye bu dee rek kër gi dañ ko fi bàyyi mu des sama tur te njaboot ga su boobaa faw am ca ñoom dañ loru lislaam nag du nangu bëgg a wéyal bëgg-bëggum nit ba lor sa bopp maa nga lor keneen wallahu taala alam bokk mi laaj nee na ci jaay ak jënd ndax bénéfice am na fu muy yem nga xam ne dañ naan kii jaay wër te weesu nangam lu mel ne nee na jënde junni jaayee ko lu mel ne ñaari junni wala lu ko ëpp lii cosaan ci bénéfice moo di ne amul fu mu yem taraadi la mooy waxaale ba déggoo yaa yor sa alal di ko jaay moom mu yor xaalisam bëgg a jënd su ngeen waxaale bu jubóo daal lu mu ko jaral la ko sañ ngeen jaaw xaale ak nu mën a toll nag moo xam 100% la 200% 300%
ay na jamono yonent alayhi salaatu salaam nee na njëg yi xaw a seer ci dëkk bi saxaaba yi am ñu ko wax ne ko dañoo bëgg nga fixeel ñu prix yi mu ne leen yàlla mooy fixé prix yi yàlla mi yombal di xatal di ngëpp di tàllal maanaam daal su yàlla bëggee marchandise yomb da koy baril bu mayee lépp ñor bari lool suba faaw mu yomb bu ko néewalee nag faaw mu jafe nga xam day mel ne kon loolu mooy cosaan teewul nag boroom xam-xam yoo xam ne saa bu ñu demee nag ba nit ñi tàmbulee noggutoonte lu mel ne ab dund am néew am ñenn ñu ko am tax nag ñu bëgg a takk biiri nit ñi ba di cee teg lu ëpp nag yoon sañ naa ñëw taxaw xool marchandise moom la teg ca bénéfice boo xam ne dana baax ci waa ji koy jaay waaye ki ko jënd du loru yamale ko fa loolu sañ nañ ko bu lor amee waaye bu jàmm rek di am nag moom liy cosaan ci bénéfice mooy amul fu yam waaye yi nga xam ne nag dund gi da ca aju bu ci jaaykat yi bëggee jéggi dayoo bëgg a lor nit ñi nar day ngi xiif yoon sañ naa ñëw taxaw nag wutal leen ci bénéfice boo xam ne dana jaadu waaye nag ñeneen ñi duñ ci loroo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax jigéen mën naa jiite maanaam ñuy jébbalu ci moom mu doon seen kilifa. jigéen dañ ko yilif ci lislaam jigéen dañ ko yilif bu juddoo bàyyi may kilifaam bu amee borom këram di kilifaam bu amee doomam di kilifaam kon waxtu wu ne dañ ko yilif moom. ci fiq xam nañ ne du jiite ak julli ci masab Malik du jiite sax aw jigéen loolu mooy masab Imam Malik kon xëy na mën naa doon kilifa ak ay jigéen ci yar nañ ko jox ay jigéen mu di leen yar di leen taxaw ci wàll gi nga xam ne jigéen moom lañ ko dénk ndax doom yooyu am it bu dee góor jigéen moo leen war a taxaw ba ñuy baaleex bu dee jigéen ba ñu am borom kër waaye saa bu ci kum yilifoon sax bu demee ba war a dem kër bu ko bëggee fas di mayeb sëy moom mënta mayeb sëy faaw day wut góor gu matal charte mu mayal ko loolu lañ jàng ci sharia wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna si nga xam ne da doon jàng nee na ba ren lii la doon def al awalu thanawi nee na def na premier compo waaye deuxième compo defu ko ndax dafa tolloon ab diggante mënu ko def muy laaj ba xam ndax bu loolu jàllee dana sañ a yemale am juróom téye ko lu tolloo juróomi at ngir mën a àggale njàngam ndax jàpp na ne bu ko deful mën nay wéy di ami doom te buñ limoo toppatoo leen dana tax du mën a toppatoo njàngam. waaw xam naa lu mel noonu nag la ci gënoon moom ba mu xamee lu mel noonu bañoon a dugg ci sëy ba àggale njàngam waaye njàng daa amee àq sëy amee àq te xasee dugg nag àq yooyu moom sàmm ko da koy war jàpp naa ne it nag ñàkk def première compo moom bu fekkee ne koo xam ne jàng ñoroon na ko am ci yitte ngir ngànt lu mel noonu war naa mën a wax ak idaara ba mu nekk ci école booba ñu defal ko beneen session octobre nañ ko baaxoo xamee yu mel noonu bu école di ubbi ñu defal ko examen deuxième moom bu yàlla dogalee mu at mi muy am njàngam def dese ñaari at àggaleem njàngam waaye arrêté ko juróomi at moom day mel ne moom ñetti at la dese bu fekkee baa mu waat na awal sani wi sax ñetti at moo koy dese mu am baccalauréat su boobaa ndax juróomi at yooyu day ëpp kon liñ ko doyee kon day mel ne am na leneen lu bokkut ak bëgg a àggalim njàngam dong bi ci des it ndax njàng mi ci bag la ko bëgg a yemale wala daa bëgg a wéy continuer jàng su boobaa arrêté bi mën naa sori lool bi ci des it ndax arrêté bi njur wóoru na ndax boo demee ba soxlawaat ko mën na dana jàppandi ñu bàyyi xel ni jullit bu jigéen daa bokk ci li charia jublu ci mu bëgg mu sëy mooy ami doom jur ay doom daa bokk ci jublu charia kon dafa mel ne jigéen liñ koy doyee bokk na ci muy jur ay doom tazawwaju al walud al walud wa kama xala alayhi salaatu wasalaam su boobaa nag su mënee boole yëpp daal baax na su ko mënta boole nag lor moo war a tax ñuy limité am jur mbaa ñu koy soreele lor jooju nag ñaaree ñu ngi jublu lor yaram nga xam ne wér-gu-yaramam mayu ko njur mu jege wér-gu-yaramam mayu ko mu jurati su boobaa sax sañ nañ ko arrêté ndax bakkanam bi dund bu naree indi beneen bakkan naree sabab moom mu faatu moom sàmm bakkanam moo gën a yaay ci anam yi mel noonu daal sañis na cee arrêté mu jur wala soreele ko ndax lor yooyu ñu xam la amma lor yi daa bëgg àggale njàngam rek nag jàpp naa ne loolu la gënoon daal comme ne ci am xelam mu bañoon a dugg ci ab sëy ba àggale njàng mi ndax ki dem ba foofu moom waroon naa mën a ñetti at yi ko desee muñ ko àggale ko bu fekkee ne ci bag la bëgg a yem
waaye daal ñu bàyyi xel ne daa bokk ci jublu lislaam jigéen muy sëy te am doom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am koo xam day jaay ay jumtuwaay rajo yi ci aju daal nee na moom nag dañ ko koy jaay noonu rek waaye yow moom bu koy jaay di ko détaillé saa boo dikkee dalay seetal ba mu baax mu door la koy jox mu ne ndax yow nag boo demee ba ca kër ga am ca loo sikk sañ ngaa dellusiwaat di ko xàcc. waaw saabu aji jaay jeeg aj jënd ji waxtaanee ba jubóotee noonu mu ko waxee mu wan ko ba mu dox mu gis ne baax na mu nangoo jël su boobaa nag njaay ma dog na moom. am njaay nag bu xasee dog nit ki jëndoon bëgg a dellusiwaat di xàcc si xàcc ak jaayaat la day fekk mu neex aji jënd ja mu nangul la ko waaye bu ko neexee lànk ginnaaw njaay ma dog na xàcc ak jaayaat la day mel ne yow mi ko jëndoon da ngaa ñëw ne kaay ma jaayaat la li nga ma jaayoon. bu ko neexee nangu bu ko neexee lànk ginnaaw seet nag ba mu baax ndax yu mel noonu it nag mën naa baax nga dem def ci lu ko yàq loo xam ne yow ci def ginnaaw moom liñ koy doyee mooy bu dee aw rajo bu ñuy taal na ko sa kanam ba mu wax nga xool ba gis ne jàpp gis ne baax na ayib yi ci nekk jenaan moom defu ko ca bu fekkoon nag day ayib yu ci nekk mu nëbb ko xam ne li ayib la moom saa boo ko gisee sañ ngaa ñëw xàcc ko waaye yi nga xam ne nag deesul xam seen ayib dajjiwuñ ko dañuy wax ne ku ko jënd boo ca fekkee ayib ay ñàkk ci misaal ab xaal bu ko nit jëndoon yóbbu ko këram xar ko sëfur suukar du dem ci dellu ci borom xaal ba di ko xàcc ndax moom ñoo ci yem kii nag kon lim xam mooy issin na ko ba mu tàkk tey bu bees tàq la boo xam ne kenn jëfandikoo ko ndax nag am na lu ci sig ci biir mën na ko xamu ko moom ginnaaw xamu ko nag na mu ko jëndew noonu la ko jaayee te ci sa kanam la ko dajji seet ko ba gis ne lañ ko doyee mën na ko kon nag su demee ba ci ginnaaw nga gis ci leneen moom day jàpp ne musiba mu dal ci sa yow la soo del si waatee ci moom da nga ko koy jaayaat bu ko neexee jënd bu ko neexee lànk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa yor salas te mooy wéradi goo xam ne day tax sobe di génne ci moom saa su ne tisbaar jot mu jàpp julli takkusaan nee na ba takkusaan jotee defu fi lenn lu du salas si ndax day jàppaat. waaw day jàppaat ngir takkusaan ndax dañuy wax ne salas kum dal julli gu nekk da ngay jàpp julli soo jàpp ba noppi nag lu mën a génnaati mën nga julli wale waaye julli gu ñëw dañuy bëgg nga jàppal ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii ëmbaloon nit ñu may ko nee na nag dañ koo tasut ba ndaw sa sëyi na muy laaj ba xam doom yi ñu fay amaat doom yi lan la ñuy doon. sëy boobu baaxut nit buñ ko mayee te fekk mu ëmb pas-pas ba baaxut dañ ko war a dindi bu amee doom ñu door koo mayewaat suñ ko fasaatut mook sëy bu amul ñooyam kon bu fee nit boo di sëyit ñaari ñu njaaloo lañ waaye du nit ak soxnaam waaye ñaari nit ñu njaaloo lañ ndax sëy bu baaxut kon dañ ko war a firi bu fekkee ne sëy na am doom kenn fasaatu ko mu continuer di jaxasoog moom ma ngi jàlluwaat ko faw war nañoo tas sëy ba laablu ko door ko fasalaat ginnaaw sëyaat ak nag moom ginnaaw bu mu amee doom gan beneen njaaloo la goo xam ne dañ ko ca war laablu ba xam doom soso na ci wala sosuwu ci bu ci doom sosoo ñu xam ne doomi njaaloo la buñ ko laabloo ba noppi nag fasaat dool ko fasal fasu bu tegu ci yoon waaye fii ak fasuñ ko nañu xam ne ñoom duñ ñaari way dencante waaye ñaari ñu njaaloo lañ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na tëggum xiin nee na mii mu gis ci yoonu murit muy laaj ba xam am na cëslaay ci yoon wala déet waaw loolu di leerum waaye xam naa li ma xam daal mooy bu ko amoon nit amatu ko ndax kilifa yoon wi tere na ko ginnaaw tere na ko nag lu mu xas tere ñëpp dañ ko war a bàyyi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam dafa njaaloo nit bu mu ëmb nee na bëgg koo takk muy laaj ba xam ndax mën na koo takk ci biir ëmb bi. nit bu ëmbee dee su ko mayee bu njaaloo moom sax wari su ko mayee te lablu wuñ ko même bu ëmbutoon kenn waru ko mayee te lablu wuñ ko kon bu amee doom nag sañ nañ ko maye saa bu juree rek bis ba mu juree bu xëyee suba gi bu ngoonee mën nañ ko maye saa bu juree rek ndax mooy laablu ko jeex na suba mën nañ ko maye waaye dee su ko mayee njëkk muy am doom képp kuñ ko may parce que baaxut boo jaxasoo moom jaxasoo gu araam la te it bu fekkee ne keneen ko ëmbal ñu may la ko yow boo jaxasoo moom dañ tas say ba te yéen ñaar dootu leen ànd ba dina tukki bu fekkee ne du yow yaa ko ëmbal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na waajoo xam dafa am soxna ba joteeg moom waaye bàyyi ko fi tukki
ginnaaw bi nag soxna si jotee geneen góor ba am doom muy laaj doom jooju kuñ koy ci kan lañ koy askan di laaj it al waladu lil firaash lu muy tekki. waaw bu fekkee ne day waa ji bi mu tukkee jaxasoo naa mu tukki bi mu amee doom ak bi mu tukkee sorewul noonu maanaam doom ji mën naa sosu ci ëmb booba ca jote googa su boobaa moo ko jur xanaa mu dàq ko ci rëbbonte waaye su fekkee dafa tukki ba yàgg fa nag nga xam nañ ne moom jurul doom ji ndax tukki na lu yàgg te ëmbul ndaw si ëmbul waaw toog fi ab di ay weer yoo xam nañ ne ëmbul ginnaaw bi la door a ëmb kooku am nañ lu leer ci ne borom kër ba jurul doom ji jooju doom nag kenn du ko yéegal ci góor ga ndax fi ñuy waxe na alwadul firaash ñu ngi ci jublu nit ku am soxna ne ci dëkk bi nekk ak soxna si génn dem jaalo ji nga xam ne kon mi ngi jaxasoo borom këram di jaxasoo keneen kooku saa yu amee doom borom kër bi moo jur doom ja donte xam nañ ne njaalo nag keneen waaye doom ji moom borom kër bi lañ ko yéegal lu dul ne borom kër bi da koo dàq ci liaan dafa def liaan ginnaaw bu mu ko laabaloon ne juruma ko waaye bokkut nag koo xam nañ ne mënta nekk ëmb mënta am ndax nekku fi bàyyi na ko fi ëmbul mu toog lu yàgg ëmbul ginnaaw bi la door a ëmb kooka te gisewuñ fi ndaw sa demu fa waa ji ñëwu fi soo dañuy xam ne jurul doom ji jooju doomi njaaloo la kon alwadu li firaash mooy ki nga xam ne moo ko soxnaam dañoo ne ci dëkk bi soxna si bàyyi ko fi dem njaalo ji feneen ñëw di jaxasoo ak moom subaa duñ xool njaalo ga waaw donte waaje nee na njaalo nag moom maa jur doom ji borom kër bee doon bàyyam li feek daqu ko ci liaan bu demoon juróomu ko du ci doy faaw dañuy rëbboonte ñu doo ko daq amaana ki tukki bàyyi fi ndaw si ak ki nga xam ne mësta joteeg ndaw si te may nañ ko yooyu doom deesu ko yéegal ci seen baay ci borom kër bi kooku doomi njàll lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bopp sàkkaram day xasan nee na bu koy wokk nag day mujj di génne man yu muy laaj ba xam ndax xam gi mu xam ne su ko wokkee mu génn man yu ba pare mu di ko def ndax loolu day waral mu sangu janaaba wala raxas sàkkar rek lay waral ak it ndax bu fekkee moom dana julli ci jàpp rek ndax julli yi da koy baam wala déet. waaw man yu day ak génnam dana waral sangu farata bu fekkee dafa génn te ànd ak bànneex bim baaxoo àndal muy bànneexub sëy ku génn man yu te àndut ak bànneex jàpp rek moo koy war raxas sobe sa te jàpp lu mel ne mu jaxasoo soxnaam dara génnut ginnaaw bi man yu ma jékki-jékki génn ci lu dul mu ànd ak benn bànneex naka noonu bu ànd ak bànneex bu bokkut ak baaxoo àndal loolu mu wax fi xasan mu wokk ko far man yu mu génn su dul ne daa dem ba doon istimna nga xam ne day yëg ne bëgg a génne man yi moo tax mu di ko wokk su boobaa nag day waral sangu waaye bu fekkee nag góom bi rek lay wokk wala xasan bee tax mu di ko wokk ndax day metti ci moom su boobaa nag bu ci man yu génnee jàpp lay waral ak lu mën a xew nag loolu moom na dem faju ji mooy li gën ci moom wokk moom du saafara ak wéradi na dem ci docteur yi ñu faj ko mooy li gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne luy dalilu madhabi al imam Malik ci wax ne jigéen bu ëmbee ñu may ko nit keneen kooko joteeg moom dañ koy tas te dutuñ ànd ba faw danañ ko delloo ci ab qaa'ida fiqhi bi wax ne man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaani ku yàkkamti mbir te waxtum jotut dañ lay mbugale xañ la ko kon kooku ñu may soxna fekk mu ëmb suñ ko tasee bu amee doom ñu mën ko mayaat bu gaawee jaxasoo moom nag dañ koy xañ jigéen jooju ba faaw waaye dañ ko delloo ci xadis boo xam ni ci Muwatta la ñëw Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moo ko wax ne bépp jigéen joo xam ne dafa sëy ci idda ñu bàyyi xel na idda nag li ñuy tuddee laablu it at mook idda ñoo bokk atte maanaam ku njaaloo diir bi muy toog ñu di ko laablu mook idda ñoo bokk atte bu nekkee jigéen day jekki ngir idda di jekki ngir ak laablu loolu lañ wax ne ku ci jigéen ju ci nekk moo xam dafa sëy ba tas wala kon dafa njaalo woon ba ëmb wala ëmbut waaye war nañ ko laablu daal bu fekkee ne dañ ko may keneen te kañ ko may weetut ak moom nañ leen tàggale ndaw si iddawu ci lum nekkoon bu idda ji jeexee nag góor giñ ko mayoon su ko bëggaatee muy ko mujj ki moom ñëpp ñoo ci yam sañ na ko ngoro ni ko ñeneen sañ a ngoro waaye bu fekkee nag ku ñaareel kiñ ko may ci biir idda ji daa jaxasoog moom dañ leen di tàggale
ndaw si iddawu ca ku njëkk ka iddawu ci laalug ñaareel gi su boobaa nag moo ko ñaareel ki ñoom dañ leen di tàggale dootuñu ànd ba faaw. kon idda bu dee idda yi ko ëmb mooy mu am doom moo xam idda la tudd moo xam laablu la tudd bu dee ko am doom ci njaalo laablu lay tudd waaye benn la ñoo bokk àtte bi. kon ku ëmb suñ ko mayee nit koo xam ne bokkut ak ki ko ëmbal keneen nit la mu sëyeeg moom ci biir ëmb boobu danañ ko tas te ñoom ñaar dootuñu ànd ba faw ci hadis waxi imam Umar Xattaab jooju la ko mazhabu imam Malik wéer ak ci qaayida fiqhi boobu ñu wax sànq wallahu taala alam.